waaw mbuum nduur turu mbuum la waaye duñ ko mbuumee cere juñ ko def borom ko lekk dee mbaa mu feebar bo dañ baa génn sa sujet boobu noonu est-ce que tey yaakaaroon ni le fait que par exemple tey ñoom waa Pastef bu ñuy campagne gën loo ñu que ni bu ñu jotee nguur gi dañ koy naan li nga xam ne mooy homosexualité tey ñu toog ñu gis ñu ñuy wax que ni wax yi li nga xam ne mooy acte condamné pour ñu diir bu nañ nga revenir sur la non foofu du mu ci revenir c'est tout comme ndaw si jigéen la mais Mamadou lu tudd est-ce que dañ koy ne non léegi bul tudd Mamadou tuddal ma jigéen du condition moom damaa ko yor na bagage su jigéen bu tuddoon Alioune bu tuddoon Omar rek jigéen la c'est tout donc affaire bi ça a le même effet que tudd criminel mën nañ ko criminaliser te kii bi nekk 3 ans 2 ans 5 ans c'est plus que criminalisé de facto. lii la wax ci oustaz bi mais wax ko ci waa Futurs Médias mais dafa am benn révélation bi encore bi mu ci wax di traité ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Futurs Médias de góor jigéen mën naa tegaat vidéo boobu nga dégluwaat. réseau yi dafa bëri fake news mais loolu mën na nekk xanaa taw naa yooyu waaye kooku mënta jiite benn julli mënu koo jiite déedéet ndax yow gannaaw gi nga xam ne dañ caa toog bu ne Allahu akbar nga ne Allahu akbar li ne sa kanam lan la kër yonent yàlla looti foofu yàlla dafa nangu julli boobu julli moom yàq julli la. mais c'est quartier général bi nga xam ne moom gannaaw bi nga xam ne li muy def dem ba pare ñu ngi gis ba tey boobu la quartier général mi ngi wéy di am. waaw turu yee fi waaw turu am fi de. est-ce que du am benn. déedéet non turu ju amul jëmm xam nga Assane moo koy roon mënoon noo ko asanal Assane mooy loo rafet waaye dafa mujj dañ am na xaw ma màggatu journaliste bu ñu fa indi koo xam ne moom xaas bil la mais foofu yëpp kër góor jigéen yi la bul sonn ku fay toog rek kuy muy góor muy jigéen ci góor jigéen yi la bokk. waaw loolu rek a fa nekk tey que affaire bi la mu ne fàng nit ñi ñoo nangu. as waxi Ahmed Khalifa la. waaw alhamdulilah maa ngi koy ziar bu baax moom kilifa la te ñu ngi koy wormaal bu baax di ko ndokkeel ndax nag ak lu mën a xew dafa bokk ci kër diine muy kër maam Ahmed Khalifa Niass ñu doon ay borom xam-xam di ay borom. bokk ci diine aussi ne permet pas de faire cette accusation. dama c'est très grave. Dama vous n'avez même pas mesuré ce qu'il a dit. mesuré nañ ko de man de mesuré naa ko bu baax a baax amul tax mesuré naa ko du man du ma moom te man lu ma wóorul du ma ni mooma xëy na moom daf ko wóor ñi fay toog yëpp. waa léegi ñëpp xëy na daf ko wóor ba mu wax ko dëkk bi amut yoon. léegi maanaam. dëkk bi am na yoon. maa jéegul dama dina mode avion pour déglu. nice tar dëkk bi dafa am yoon bu dee da nga cee gis sa bopp que yéen da nga fa toog mu jiñ leen ci góor jigéen da nga cee bokk nga dem fi yoon doone benn wax la fi nga ko doone. nañ porte plainte. waa Futurs Médias. ah oui. dafa am loo xamante ni. waaw oui méttiwul. ah oui man yi nit ñi di méttil man wax dëgg fa yàlla gën naa méttil lu ma ko. kan moo toog wax Ahmed Khalifa Niass. ñu laaj ko. ñu njëkk ko laaj. mu wax waxi ngénte. loolu it lu ma ci wax fenn xam nga lu tax. ba ko waaj di seeti fekkewu ma ko. lam ko wax ku fi bëgg a taxaw ne waxu ko loolu da ngaa neex rek. ku bëgg a taxaw ne ko waaji waxuloo loolu. da nga neex rek ndax fekkee woo ko. mais waaj mi si war na génn moom it leeral. fekkee woo ko. nga génn leeral. parce que tamit mënoo toog bu ñu accueillir lu toll ni que ni nga ñëw ne sa jabar am na doom ñu bënti la lépp ñëw. leeraloon na ko. xanaa leeral. coow la woon lu mu waxaat rek. coow la woon bu am direct biir Futurs Médias quartier général. mu wax jox Assane su ma juumut
Assane waxu jox ci biiri wax ay tontante wax ci laajte ak tontu la Assane wax mu ne ko yow waroo nangam ndax nangam Assane ne ko it ba ma nee nangam it damaa nangam kon dem amoon na ba joxante amoon fa direct la woon coow woowu mu njëkk a wax direct daawaati jéeg la sax du daawaati jéeg la su ma juum. donc daawaat jéeg la mon frère pourquoi Ahmed aussi bëgg a mettre alcool ci plaie bi ci góom bi à chaque fois mu koy xolliwaat. non xolliwu ko de dañ ko laaj mu tontu. waaw mais warul na ci avancer. waaw parce que wax na ci waxaat. ci waa léegi dem na biir Futurs Médias kuloo ci ak kooku noonu kooku delluwaat dem këram Oustaz Assane bàyyi cooli bëri mu ñibbi na mu ñëwaat encore mu defaat la même chose daaw aussi daaw ci fàcce rek laajte nañ ko mu waxaat ci ren aussi pourquoi mu am di ci génnaat. est-ce que jotul mu fàtte loolu. léegi est-ce que jotul tamit ñu koy laaj fàtte laaj boobu. waaw mais boobu tant que moo ngi ciy def ay révélation gars yi ko bàyyi déedéet non tant que gars yi mu ngi ci def ay révélation bu fekkoon ne benn journaliste wala benn animateur ak ku mën nañu dégg ko micro laaj ko ci loolu mu ne ko loolu waxoon naa ci la ma ci wax dootuma ci waxal kenn du ko posé waat mais à chaque fois bu ko ci waxee Ahmed da ciy avancé. mais ben léegi nag Bécaye da nga neex. yow yaa ma dax. pourquoi nga ni buñ ko ci waxee da ci léegi pour lan nga ko ci laaj boo bëggee sax yow mi posé lu rafet nañ waxante dëgg rek. journaliste bi liggéeyam lay def. exclusivité lay xool tamit moom inspiré da nga ko koy tere. exclusivité lay wër léegi yow pour lan nga bëgg a forcer ni yow. Ahmed dafa door a wax nangam sangam. na avancé ci loolu wax na ci wax. moo di yemale. moo leen di yemale moom moo ciy wax moo leen di yemale. yow yaa yor mënuñoo ñëw à chaque fois chaque année Ahmed génnee même problème bi à chaque fois Ahmed jëlaat Oustaz Assane exposé ci internet bi. jox naa ko lii jox naa ko bu ngeen ko laajee. lan ko def lan ko jox kay ñoom moom ak moom la. bu ngeen ko laajee yéen a ko laaj li muy tontu ak li mu dul tontu du yéen a ko koy wax nañu waxante dëgg bu ngeen bëggee mu wax ci leneen laaj leen ko ci leneen yéen a ko laaj ci loolu mais nañu waxante dëgg nag Bécaye moom tontoom yow yaa yor esprit ne buñ ko ci laajee na ni waxoon naa ci yow yaa yor esprit boobu léegi pour lan yaay moom mooy yow dafa yor sa esprit yaa koy wax lii nga war a wax ak lii nga war a wax munoo ci dara Bécaye loo ci mën tus len nay am yéen ñi nga xamante ni da ngeen taxaw war a waxtaan ak moom laaj ko ngeen xool li ngeen koy laaj bu ngeen buggee mu bañ a wax loolu du ngeen ko laaj ci loolu ndax yéen xam ngeen ni bu ngeen ko ci laajee wax ci dañu ne moom mii kilifa lam cay wax muy commencé bëri Ahmed mënu jël benn problème depuis 2 ans 3 ans kilifa bi toll ni Ahmed Khalifa Niass à chaque fois buñ ko tuddee wala buñ waxee weer ko bu ñëwee mu rebondir wàcc tous les jours chaque ramadan mu rebondir wàcc wax bi dañu ne moom ci boppam moo war a avancer bàyyi wax jooju mu jàll. léegi macha allah wallahi kontaan naa ci yow li nga wax comprendre waaye man it li ma wax dégg mu ko déggal de yow doo Ahmed laa la wax. ba liñ koy laaj mu ne dina ci wax ak du ci wax yow mi koy laaj it pourquoi nangoo ma laaj yéen ñi koy laaj it ñu ko dem bay laaj ñuy bàyyi laaj boobu parce que imagine toi 3 ans ngi nii yéen a koy laaj laaj. benn kàddu parce que yéen a ko koy laaj ah nañu waxante dëgg tamit. yéen a ko ko laaj mu tontu waaw ba tey ba tey. ñoo koy laaj ñu tontu am na loo xam ne dinañ ko laaj du ko bëgg a tontu. ba tey waaw ay waay ba tey. lu ci wax ba tey. ah mu ngi noonu nag mais. li nga maanaam ba tey ay waay ba tey. ci biir question bii rek vidéo bi nga koy jeexal laaj nañ ko lu mu tontu parce que. intéressant. pourtant c'est maanaam li ma leen di wax c'est ko yéen a ko laaj loo xamante ni bëgg na cee wax léegi li ma lay wax Bécaye faaw nga déglu ma maanaam li ma lay wax faaw nga déglu ma waxuma maanaam bëgg nii ni déglu bu baax dégg naa la bu baax bu baax waa déglu ma rek bu baax a baax dégg li ma lay wax bàyyi ma ñëw dégg naa la bu baax puisque intéressé ko nii mu def ba zappé question bi ñu ko mujjee posé waaw bu ko zappé woon question bii nii ñëwaat encore ci toile bi kenn doo waaw ma ne la même. parce que nag waaw léegi yow depuis 2019 ba léegi
chaque weeru koor wala chaque année Ahmed rebondir wàcc ci même question ci même rebondir problème ci même question bi. ci même problème bi. léegi pourquoi ñu bëgg a jël lépp dàq ko moom ci rebondir question boobu déglu ma bu baax li ma lay wax. yow rek laay déglu. yow ma ni la ba doo Ahmed. duma Ahmed kilifa la ci réew mi. merci Ahmed yow du Bécaye Ahmed du Noreyni Ahmed du keneen Ahmed Khalifa yow yaa ko wax si c'est l'entente de tes propos ci kër diine la dëkk kër kilifa la bokk ay kër gu mag la bokk et puis fii mu bokk aussi Sénégal yëpp xam nañu kër ñu ràññee la ci réew mi. moom ci boppam donc kilifa moom mu wëbatiku nekkaat en même temps kilifa. waaw kilifa nag moomu yéen ñii nag kii. kilifa dañuy baale kilifa day jàllale. ñaata kilifa lañ fi tooñ fii ay at ñu tooñ leen wax leen loo xamante ne nii ba tey waxuñu si. yow. même fekk kooku da koo tooñ même fekk kooku da koo dóor ñëw récupérer xaalisam dem wala récupérer ay nagam ak xaram dem na ko jéggal. je suis parfaitement d'accord. boy léegi maanaam akrin nit ñëw na fi ba sonn saa yi ñu lay nettali naan la ay nit ñëw na di maanaam sa Bécaye samay kàddu faaw ngeen déglu ko dégg nañ ko yooyu dama bañ nga jël journaliste man seen kàddu journaliste yi loolu teg toor seen kàddu ñi ñuy seetaan ak kii caméra ak ñi ñuy seetaan ba léegi man seen kàddu bañu ma ko ba léegi dama ko nangu à 100%. Bécaye ni ngeen di waxee seen li ngeen bëgg a wax ma koy respecté déglu leen baax li may wax te respecté ko. wallaay man non bañu ma respecté kat. waaw man je parle à Ahmed je parle pas à toi. tu parles à Ahmed maanaam kon man maay wax Ahmed waxut man maay wax Ahmed waxut dama ni la yow doo Ahmed man duma Ahmed ba ñu koy poser question ñu koy tànnal yi muy jàll ak yi dul jàll yow yaa bëgg mu jàll ko question bi yow yaa bëgg mu jàll ko. yow yaa ne pourquoi newul pourquoi jëlalewul tooñ ne nanga ma ne la est-ce que moom mën na bàyyi question boobu en tout cas kilifa moomee ma ni la kilifa moomeewul yéen yii kilifa moomeewul yéen yii waaw nga wax ji dafa bari moom la loolu moom la dañ ko poser question bu mu bëgg a tontu mu tontu ko ci biir question yi posé leen ko ci question bu mu bëggul rek bi ngay jeexal lu mu wax sama yoon nekku ci parce que bëggul tontu léegi pourquoi kon yéen tamit ñi koy posé bu ngeen xamee ni lii buñ ko posé daf ciy wax te chaque année mu indi polémique ngeen bëgg muy indi polémique lii laa laajte lii wallahi azim lii laa laajte comme li ngeen wax dama ko d'accord que man rek waxuma la keneen man rek am na yoo xamante ni boo ma ko waxee dama koy jëlale journaliste dafa bëgg esquive waaw kon nag buñ nu rayee nag waaw kon nag waaw comme dañ ko bëgg may na leen ko buñ ko rayee wax léegi nag bu dee leer ma ni Bécaye wax nga ko mani comme may ngeen ko waa léegi comme journaliste waa léegi loolu yéen du yéen a ko koy wax mu may ko ñàkk ko may du yéen a ko koy wax du yéen parce que dañoo jàpp ne kilifa la waa du yéen a ko koy wax am na yoo xam ne buñ ko journaliste yi posé moom war na xalaat toog ne lii kat man kilifa la am na yenn xam ne bu ko waxoon naa jëru vraiment toujours la même chose ñaata kilifa ñoo nekk ci réew mi moom ñaata kilifa ñoo nekk ci réew mi moom Oustaz Assane rek parce que jox na ko benn saako ceeb benn bidon diwlin benn nag yow def nga lu baax kilifa nga def nga lu baax def ko ba ngay def man yëguma ko ba ngay def lu baax man yëguma ko nooree ni yëguma ko ñoo fi jël àddina ci biiram jox ko Sénégalais te déggoo ay kilifa yi fi nekk même